parti dominant du civilisme. ndeysaan bàyyi ñes ci garaam bu ñu rafet ndeysaan bàyyi ñes ci naas yi bàyyi ñes ci idée yi idée mooy dees loolu sant yàlla kon donc sant jërëjëf tànk yi fi indi tey nag tànk yi ñëw ziyaara la tànk yi ñëw seet si la ay soppe yu jóg rawatina ci kii nga xamante ne kii mooy Pape Mademba bi tey di directeur général du Sénégal kenn ku nekk gis na waaw foofu laa jëm si nekk koo xamante ne kii taal bi bàyyi àttan la ci maamam ci baayam bi nga xamante ne bii baayam bàyyi ñes la ko tuddee baayam Barham bi tey yaayam dañu xoroja yàlla fi yàlla gën a yàggal te mu ànd ak wér nekk koo xamante ne kii boo nee ñes laa sant li at yi bëri bëri macha allah day wàcc suuf ci suuf doomi kookoo toog fii tey ne na ñëw ndax jamaa bi nekk kaw nag dañoo yónnee woon lettre ci man waaye Abdourahmane Ndaw woo ma personnellement ne ma daal bu ma sañoon li ma yéene sama bopp laa yéene Pape Demba bi ma ne ko ziyaara bi moom Pape mooy jógal boppam seeti boppam sang ci boppam xam naa ne tey moom aw ma sikki sàkk ne luñ fi ñaan rek yàlla dina ba tax na taalibe Cheikh Ibrahima Niass bii di Pape Mademba bi tey yarul lool kenn ku nekk gis na li nga xamante ne bii def na ko ci biir Saalum dëkk yëpp tànn te loolu li ko def mooy lan di ko gis Cheikh Ibrahima Niass rek pour ko leen fii lañ soxla rek pour nga àgg tegtal su ma ciy joxe ne jamonoy président Wade kuréel yi dañu ko gën lool pour dëkk ñëpp andi groupe président Wade ci boppam woo ko nekk dama bëgg dëkk sàngam ak dëkk sàngam ñu génn leen ci délestage te boobu nekk bu directeur général bëggatuma daal foofu am coupure courant ñëpp la ñuy coupé micro bi loolu am na solo waaw mu ne xanaa bu ci Medina Baye bokkee bu weex la micro bu weex kon voilà tànn bi Baye àq nañ nii nit ku bëgg Cheikh Ibrahima Niass a ngi nii keroog ba mu jàngee ba war a commencé liggéey ndax Moustapha Niass ay bàyyam mu ànd ak doomi Moustapha Niass ki ñu tuddee Cheikh Ahmed Tidiane ñu dem seeti Papa Cheikh Papa ne ko damay liggéey nga ñaanal ma yàlla sëriñ bi xool ko ba yàgg nekkate sëriñ bi ñu gis leneen la gis kenn du Cheikh Tidiane Papa Cheikh ne ko lenn rek laa lay dégg fépp foo nekk nañ fa nekkal Baye Niass moom mu ne tekk ba yàgg mbir mi jaaxal ko mooy lan mu toog ba yàgg mu laaj sëriñ bi ne ko waaw man de papa danga ma ne foog fu ma nekk ma nekkal fa Baye Niass tamit jaaxal na mu ne ko fépp foo nekk na nga fa nekkee njub looloo ko indi tey fii mu nekk ba yàlla def ko tey mu directeur général Sénégal looloo ko indi tey fii mu nekk ba président de la république sa xarit óolu ko ne ko yow ma doy Kaolack demal ma jox la nga nekk président conseil départemental maanaam 14 communes yi nekk Kaolack yëpp demal nga xool moo nga def ba jiite ko te na nga fexe ba téyeel ma Kaolack defar ko kooku nag laa àndal tey ñëw fii nit ku baax
comme ni ma ko waxee sànq ku la bëggit nag waxuma ko ngir leen yàlla rek a tax na sama mbokk la sama xarit la lépp ñoo koy bokk def ñooy bokk lekkandoo añ ci taabal kon kooku jege na waaye sang bi li ma la mën a seere mooy ku la bëgg nit ñi billaahi dañoo añ tey ba pare mu war a gont ma ne ko dama bëgg ñu dem ci sang ñu jullee fa ndax tamit circulation day ma téye man mu ne ma comme noonu la du ma gont tey sax dem si ñi ndax bëgg gis sang jaay gontul demul bureau tey léegi nag li bëgg mooy ñi nga xamante ne bii ñoo nekk Kaolack ñëpp ñu xàmmee ne seen doom a ngi nii képp ku fi nekk fii rek sàmm seen boppam ci àll bi seen doom a ngi nii koo xamante ne kii buñ ko ñaanalee yàlla léppam Medina Baye bu wax ji bëree du moom bu jëf ji bëree mooma tànn na biir Saalum gépp balaa moo leeral fenn daf na dafay leeral Saalum ba pare sax soo ko génn ci feneen région yëpp tur na ni macha allah kon nag sang